أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مولى الحفظ والظفر من كان لي في حضر أو كان في سفر ثم صلاة بتسليم يقارنها على الذي مضه أعيا ذوي الفكر محمد سيد الأتباع والرؤساء المصطفى المجتبى سافي من الكدر mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam na ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dëkk di leen fàttaliwaat naafila guddik weeru koor gi si kàddu gi ndongole Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib ñu leen di fàttaliwaat wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne wallazi nafsu muhammadin bi yaddi laquluhu fammi saayib atyabu inda allahi min rihil miskin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mu ngi si loxoom mu ne maanaam dafay giñ si yàlla mu ne la xulufu fammi saayib atyabu inda allahi min rihil miskin xet bi nga xam ne dafay nekk si gémmiñu aji woor ji ba nga xam ne ñenn ñu bari sax dañ koy daldi moytu boo wattu sax booy waxee nit ki dafay daldi du mooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xet boobu moo gën a neex si yàlla parfum misk subhanallah kon mbokk yi tey la guddi fukkeel ak ñeent ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci nekk faatiha benn yoon ak izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon mel na ni ku saraxe juney diinaar góoreel juney jaam lelle juney ñu xiif te dees na nangu ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp te bu bés penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te dees na ko ràmmuloo ci ñi waroon dem safara lu ko soob mu yóbbu leen aljanna te deesu leen xisaab yàlla nañu suñu borom nangul te nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu